غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ginnaaw bi leen nuyu ziar leen jox seen naafila tey doon fukki rakaa ak ñaar rakaa bu Daara J inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallaahu ahad ñaari yoon naafila tey doon fukki rakaa ak ñaar rakaa bu Daara J Faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallaahu ahad ñaari yoon. Sëriñ bi wax na ne képp ko def des na ko jéggal ay bakkaaram maa yoon bor suñu borom des na ko fayal des na ko bindal limu ki njëkk a gëm yàlla ba ki mujjee gëm bindal ko bu amoon tawat si mbaa des na ko faral incha allah. sunu yóbbalug tay jii parce que jëmale ci saabatu rasulillah amaana ñu cuqat ñeent ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doonoon amirul muminin ndax xam nañ ne bis ni suba la maarakatu badar al kubra tey njël ci Seydina Abou Bakar mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfam joo am solo joo xam ne mas na ko defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Abou Bakar dafa amoon ko doon mbugal nit ñu ngi koy mbugal Seydina Omar yam gi ne ko ndax yow dañ ci mbugal jàmm bu ñuul bi rek mu ne ko ndax dalaa naqari mu ne ko waaw mu ne ko safe ko ci lim ne mu ne ko mu jublu ko wax na ko pour mu jënd ko mu ne ko dërëm sax moo ko jox ma jaay la ko Seydina Abubakar na ko téeméer sax moo ko jox ma jaay la ko. kii jublu na ko tuutal ngir diine islam kii jublu koo màggal ngir diine islam wax kon lépp lu tax ci diine ji war na ko mën a fonk ndax jëf Seydina Abubakar jooju jërë ngeen jëf. dafa woor ba 19h20 suñu bondoon muy kiris ñu jox ko lu mel ne pikiir mu jëfandikoo ndax kooram yàqu na waaw kooram am na koor ndax koor moom li ko yàqu mooy li fee jënd sowul rek lu ko daloon ci ngànt ci diggante bi koor du mën a baax lu mel ne ñu pikiir quoi mun naan wala dara ak kon dana ba àgg 19h20 am na koor ndax jant sono te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daan xoolee koor mooy ndax nag bu dee ba jant bi dugg rek jant bi sono kon na ko